Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله والتوبة توب فريضة فرطلة من كل سبب تبت بكار من غير إصرار جلول أو نور نينا توب warna ci mukallaf sa yu nek mu diko def ndax ko xam gi jadd ben yon danaka amut neew bari rek waye danaka ku dul def bakkar neewana kon nak ab jaam fu tollu da war di tuub tuub gu sel tay moy to nur ca xéti moy yalla yi wa israru nuru al muqawm wa sax ala zambi ci bakkar ba wa atiqadul hawdi ak fasadelu ilayhi jëm ci mom neena nuru gi wax moy seug ci bakkar ba ak dogu ci delu wat ci defaat ko lolu ëpp na def wa min at-tawbati bok na ci tuub raddul mazalimi delo toñange ya ku nara tuub nak bu de digënté mak boromam mom bu reccu rek delu ci boromam fassiyene bañ ca delo ci mukk mukk rek da bayyi ko fa saas ndegam ma nga ci won kon tuub ga matna waye nak bu fekke aqi doomi adama da ca aju mom faaw day aajo mu delo aq yoyé bu dé alal té borom nek fa mu delo koko fa nekul mu jox ko way donam way don yi nekut mu saraxel koko bu dé abdar bu mu yaqam fa koko nekké mu jéggulu ko fa koko nekul nak niki fatuna sé bu bari def lu baax ndax bu ëllëgé bu tassé mom ci alakhirah rek am lu mu ko fayé ndax yaqub der mom da doonu luñ mëna don bañ diko jox ñakoy don wajitinabul maharimi ak tet yu aram ya woni yett ak yene Allah yahoode ci mu baña delu wat ci bakkar ba dañ ko wax ni tuub kat dañ cey boole delo toñange mu ne ak itam nak bayyi yu aram yi dogu ci bañ ca delo ti mukk moy boy tuub te fekkam ngay def lu aram lu yalla bañ ngoy bayyi fa saasa dogu ci bañ ca delo ti mukk mukk du tane bu ko yalla natto bu mu delu wat ci itam mu tuuba tuub gu sel rek dogu ci bañ ca delo ti ba kër yalla di ko gindi rek mu jub xocc donte bakkar nu ko def ci bis bi ay yoon yoon waye sa yu ko defé rek tuub tuub gu sel delu wat ci boromum rek na rafet njort rek te baña nagu te tuuba ko tuubaat rek na xamni sa yu tuubé rek jégal nañ ko mom wali saxfir ne jégulu rabbahu boromam wér dana yaakaar rahmatahu yirmande wa yaxaafu tamu ragal azabahu bukalam ga azabahu wa yatazakkaru tamu fatliku ni amatahu xéewalam nga la dahi fa mom wa yashkuru tamu sant fadlahu nganeelam alayhi ci mom bil a'mal ci jëf ya bi fara'idihi ci farataam ya wa tarkima ak bayyi la nga xamne yukrahu def ne ci fi'luhu ak jëfam wa yataqarrabu tamu jagelu ilayhi jëm ci yalla bima ci la nga xamne tayassara japp dina la hoñal ko min nawafil khayri ci nafila yu neena lay jéggul fu mu tollu ndax bari jéggulu mom bokk na ci yi taxa set ci bakkar ci taxa mucc kon nay bari astaghfirullah ak xéeti waxi ni jéggulu yi bu ci man rek di yaakar na yalla jéggal ko yërem ko tayit nak lu mu jéggulu ak lu bari bari lu baax mu té na cey boole ragal ndax da nga xamul ba xam yalla jéggal na ko am deet xamul ba xam la muy def yalla nangu na ko am deet kon day boole ragal ak yaakaar yaar yépp ndax ragalu kese day indi ak naagu yërmande ragalu kese bu ëppee day indi naagu yërmande waaye nag rafa njort ëpp itam day indi ak ñeme yàlla ak sëgg ci bàkkaar yi kon nag boole yooyu yaar ragal ak yaakaar moom lu war la ci jaam bi nay fàttali ci itam xéewal yi ko yàlla xéewal di ko ci sant ndax bu dee fàttaliku di ko yàlla xéewal dina tax mu rus ku bañ koo moy kon nay fàttaliku xéewal yàlla yi di ko sant ci kaw jëfe li yàlla farataal tey moytu lépp lu yàlla bëggut te it li nga xam ne waru ko waaye lu baax la te xam ne moom yàlla bëgg na ko di ko jéem a bari ndax yàlla lim gën a taamu mooy def faratay waaye boo ko weesoo itam lam gën a taamuwaat mooy bari xeeti naafile yiw yi
wa kullu ma lepp lo xamne fay hasank nako min faraidihi ci ay faratam fal yafalhu nako def al ana legi wa yarghabutin kham ila jëm ci yalla fi taqabbulihi ci nangom nga wa yatobu tamit tuub ilayhi jëm ci mom min tadyihi ci sankam ne lepp lu massa sagane ci farata yalla yi rek nakoy jema tabatal fas ko yene def legi ci bu amé ay bori julli ba bori asaka bu taxaw temb ci fay leen bu baax te xemem yalla nangul ko te jigal ko yeex gam koy yeexe ba booba wal yalja kana wéeru ilallah jëm ci yàlla fi maa ca la nga xam ne xasura jafe na alayhi ci moom min qiyaadi nafsihi ci wammat bakkanam wa muxaawalati amrihi ak sàkku mbiram mooxinan mbir mu muy aji wóolu ne annahu naka moom yàlla almaliku mooy aji moom li salaahi sha'nihi ñeel yiwub mbiram wa tawfiqihi akuk tawfiqalam wa tasdidihi akuk jubalam la yufariqu du teqaliko zalika lolé halama and ak la nga xamni fi nek na ci mom min hasanin ci ajrafet aw qabihin wala aji ñaaw moy lu bon wala yey asu te du nagu min rahmatillah ci yermande yalla neena bu gisé wo mat bakkanam jafé ko aw ci yoon jafé ko du wëru ci yalla rek laq ci yalla te xamne yalla mom lepp ci loxom la nek moko mëna tawfiixal moko mëna jubal ba mbiram baax mbiram jub kon nak lu mën di xam ci bopam ci lu rafet ak lu ñaaw lepp rek na wëru ci yalla tay gorlu te yaakar yalla xetli ko rek te bu naagu mukk nak yermande ndax naagu mom ëpp na def naagu mom moy taxa yaqulé nu mën di mel rek may am yaakar ci yermande yalla wa fikratu khalat fi amrillahi ci mbirum yalla miftahul ibadati moy caabi jaamu yalla neena di khalat kimtaani yalla yi ak li yalla sak ak ni muy soppandiko ci mbir yi dana tax nga gëna jëm ci jaamu ko ci sax jëm xalaat gogu ci bopum sax neenañu jaamu yalla gu reey la go xamne mo ëpp xéeti jaamu yalla yi def ci cër yu bare bare du té nak muy julli juroom di ci wax farata yi waye bu ci xéet naaf li rek déssé dal nénañu xéetu xalaat lim ko mëna défaral ci ay mbirum xéeti jaamu yalla yu bari yu mu yëngutu ci yaramam mënu ko fastain da ngay dimbandiko bi zikril mawti ci fatlikou dé wal fikrati ak xalaat fi ma ci la nga xamné ba adaho nek na ci gannaawam néna sa bakkan bu la naré te del jema bari fatlikou dé ak li nga xamni moy ñew ci gannaaw dé ci bàmmeel ak dundu bar sax gaag bis pencek yoy yep té di ci xalaat dana tax sa bakkan nango aw ci yoon wa fi ni'mati rabbika ak ci xewuluk sa borom xalayka ci yow wa imhalihi akum muñalam la kañal wa akhzihi akum jappam di xeyrika ñeel kul yow bi zambihi ci bakaram wa fi salifi zambika ak ci aji wi sa bakar wa aqibati amrika ak mujuk sa mbir ñene itam del xalaat ci xewul yi la yalla xewul rek bo ci de xalaat man na tax nga diko baña moy ndax ku lay defal lu baax rek boko de fatlikou do ko moy da ngay xétlu ni mom kat yaang koy moy rek mut la muñul te am na ño xamne bañ ko moyé dafa dal di jekki jëflenté ak ñoom fa saasa niki yenn xéet yi nga xamne ñoom la alquran di netti seen mbir tayit ngay fatlikou li nga wessu ci bakkar xamoo yalla baal na la ko ndeet lool diko xalaat baax na lool la gëna mëna dimbali nit nak moy xalaat ak mujjam nit dafa umpale ak mujjam lool te mujj rek am solo kon nak mi xalaatu mujjam te lepp li tax mu am mujj rafet mu diko jëm lepp lu koy andil mujj gu ñaaw mu diko moytu loolu da ci xalaat bu baax di ci yëngutu wa mubadarati ma ak njëkkanteeg la nga xam ne xasa an yakuna xayna lee mu nekk qad iqtaraba di jege min ajalika te moo di sab àpp
te it nee na ngay jéem di jëkkanteeg sab àpp te àpp bi moom xamoo kañ la te mën na laa jege lool te àpp dee moom bu ñëwee dara du ko toppale te dee moom mooy yemukaayu texe yi nga xam ne bu xasee faatu daanaka deseetul dara lu may ñu koy ñaanal ak ay benn jëf yu baax yu mu defan mu koy fekk foofa kon nag nay xalaat ne ab àppam mën naa jege lool ko defee muy njëkkanteeg loola nag di def lu baax kem kàttanam bismillah ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Pro di ngeen di bës fii ñu sabone bi fika ya Allah